mbokki internet yi safoo seetaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Dame Mbodj yëkkateeti na ay kàddu jëmale ko ci le président Macky Sall moom nag mi ngi koy xamal ne ko Sénégal gii moomu ko sénégalais yi ñoom ñoo ko moom te ñoo ko teg foofee ca bopp nguur ga te atum 2024 dinañ ko fa jëlee moom Dame Mbodj nag nee na Macky Sall prisonnier politique yi nga xam ne jàpp na leen ñoom ñëpp na leen libéré waaye nag ñëpp xam nañ ne ci ab xelam ak xolam lenn dong moom moo ci nekk mooy daal di éliminer Ousmane Sonko dootul bokk ci opposant yi nga xam ne ñoo koy sonal loolee moo waral moom président Macky Sall Dame Mbodj ne képp koo xam ne rek jug nga daal di am ab kàddu ci réew mi di défendre sénégalais yi di ko xalap moom le président Macky Sall mu jël daal di ne la ràpp ci kaso bi noonee la ko defee ak Ousmane Diagne Papito Kara ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci biir kaso bi waaye nañu muñ te xaar ndax léegi ñu génn fa tombeek président Macky Sall sénégalais yi di nangu la ñu ko dénkoon. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di amee xibaar yi wér te wóor